jërë ngeen jëf mbokki info actu buzz dal leen ak jàmm ginnaaw projet bi nga xamante ni war naa amati ci diggante kii di Ousmane Sonko ak Adji Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye di procès Sweet Beauté comme ni nga xamante ni moom Ousmane Sonko bi ñu ko jàppee ci le 16 bi passé wala moom kii di Ousmane Sonko dafa xam ne woon ne kat du dem wuy ji projet boobee ginnaaw bu sukkandiku ci avocat bi ñoo xam ne woon ne moom kii di Ousmane Sonko amul benn convocation wala benn citation boo xamante ni jot na ko bu koy xamal ni kat projet boobee war naa am niki le 16 lu dul rek dañ koy dégg ci média yi niki noonee bu sukkandikoo ci kii di maître Ciré Clédor Ly bokk ci avocat Ousmane Sonko muy xamlewaat ni kat le 23 bi nga xamante ni ci lan mujjoon randal li nga xamante ni moo di projet bi tam war a nekk suba moom ba tey kii di Ousmane Sonko jotul benn citation benn convocation boo xamante ni kat war naa ko tegtale ni kat projet bi war naa am niki suba lu dul rek ñoom dañ koy dégg ci média yi ak li nga xamante ni mooy réseaux sociaux yi waaye ba tey kii di seen client di Ousmane Sonko wala ñoom avocat yi jotul benn citation benn convocation buy firndeel ni projet boobee war naa am niki ëllëg